أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله الملك الديان خلق الإنسان علمه البيان مباكي جولي دي نيغي لين دي نيو سي باتو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي لين دي نيو في ني لين فارال دال نيو يوم الجمعة بو نيك سي وقتو وي di ñaanal yalla kep ku fi tew yalla yalla fajj sa aajo zahiran wa batinan di ñaanal yalla it ñi nga xamne ñoo ñi deglu yalla yalla fajj seeni aajo zahiran wa batinan bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wa salam ñu santat suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mom mi ñu mayat ñu tal fekke bay mëna joxe ayam bi nga xamne mom lañ wax ci alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin yow mi nga xamne ya wara fatali fatalel ndax li ngay fatali dana jereñ ñi nga xamne ñoy way ngëm ñi kon fa tabarakallahu yalla yalla boleñ ci way ngëm ñi bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam yalla yalla bolen ci ñi nga xamne buñu déggé wax la nga xamne moy cey njariñ danañu ko jël jëfé ko waye li nga xamne itam mo cey sofaan yalla yalla dogal ñu gënal leen ko ba mu gën ñu jëfé ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi santat suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tay nak ñi ngi fatalante ci jëflante yi nga xamne tabarakallahu suñuy njit ñi ngi koy jëflante ci seen biir waye diko jëflante ci seen digënté ak ñi nga xamne ñom lañu jité muy xéet wi jamono yi tabarakallahu gis nañu ay mbir yo xamne mi ngi dox ci rewum senegal donul façonul doxalin bi nga xamne mo gën ci am rew ndax am rew su fekente ne kenn ku ci nek da nga japp ne yow ya tege ci aw yoon sa morom teguwul ci aw yoon yaakaar naa ne pour ngeen juboo wala pour ngeen waxtaan ba déggoo ci kàddu du yomb ñi nga xam ne tey ñoom ñooy nguur jiite ñi nga xam ne ñooy population yi waay waay nañu fàttaliku suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ne moom kat moom moo jël lenn ci nguuram rang len ko ba nit ñi di len xolé bëtu bur waye loolu waru ñu ko jël ñoom def ko arme def ko ngannaay diko xexé ñi nga xamné ñoom ñoo nekk ci seen suuf waye ñi nga xamné itam ñoom ñoo nekk ci suuf buñu japp né itam nguur mën na lepp ba luñu bëgg rek nguur won na liñ ko mëna defal ndax am rew dañ ko xaj ci ay patch yu bare bare patch bu nek itam ñi nga xamne ño jité rew mi dafa am luñ fa wara duggal ci walu kom waye nak ñepp yamuñu patch yépp yamuñu ndax bu patch yépp yamon ñu bari dañ xeb seen tir
on fa tabarakallahu dañuy wax rek ci ñaari mbir tay suñu njabot ñom ñoo nek ci école yi di jang waye bo xolé bañu ñaké jang ak légui ñi ñi ngi wax ñett téméri heure ñi di wax juroomi téméri heure yo xamné tok nañ ko njabot gi janguñu ko wa may laaj ndax lolu jaaduna may laajit ndax lolu warna am ci suñum rew may laajitam lan mo waral li nga xamne moy ñaka jangu ndaw ñooñu ndax xëccola bu joge ci ñi nga xamne ñom ñoy way jangale kat yi ak ñi nga xamne ñom ñoy yore nguur su fekkentene lo xamne ci seen digënté la ñoom way way nañ ci set avenir xalé yi jëm ci def mushawara bi maana waxtaan ci ba jubo ci ndax lu mënta am solution amul waxtaan nak su fekkentene da fay am ki jappone da fay bayyi ki nga xamne itam mo wara dogal tabarakallah yolomal fekk ci ñi ci ñinga li nga xamne mom moy lañu bëgg ci yenn patch waye ñi nga xamne it ñom ñoo am lañu bëgg diko sakku tabarakallah ñomit nañu nango am lo xamne dañ koy bayyi te xamne rewum rewmi kat nima ko waxe sank dafa am ñuko sekk ay patch patch la patch bu ne itam dafa wara am lu fa wara dem ci walu kom kon yeen ñi nga xamne yeen lañu denk njabot gi ngeen wara jël xam xam def ko ci ñoom way way bu len jital mukk intérêt personnel way bu jital len tabarakallah intérêt bi nga xamne moy intérêt jangale kat yépp yeen ñi nga xamne itam yeen yeenay nguur japp len ne bis nga ñew suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana len wo laaj len ñi nga xamne ñom la len yalla boole lon ci aduna mo xam syndicaliste yi la mo xam étudiant yi la mo xam bis dana ñew suñu borom bi subhanahu wa ta'ala taaj len laaj len ñi nga xamne tay ñom ñoo doon jangal xalé yi lan lañu sekkon ak yeen ba tax defalu len len nangam ak nangam ak nangam yeen ñi nga xamne itam yeen ay jangale kat nek ci rewum senegal su ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana len wo laaj len tout tank yi nga xamne ñom la len yalla boole lon ngir ngeen wara jël xam xam def ko ci seen bop nan ngeen ande won ak ñom kon buñu japp rek ne nguur gi rek la yalla di wo ëllëk di len laaj nan lañ jité won senegal ndax yalla bu muy wax بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم كل أناس لا يالله بيب دوم آدم لب لو جيتون سؤال لجس نبرم بسبحانه وتعالى دنا لا ننجلين جيتون كن بقي سفك كنتنا بغنين سنور لي ألق مجوب واي واي ñi ñu yalla bolel nañu dund ak ñom deug buñu dund mukk ak ñom ci naxante wala dund ak ñom ci dundé seeni ñaq wala dundé seeni deret waye buñu dund ak ñom tabarakallah ci intérêt personnel ndax kuko ji def su ëllëgé saw lay ci digënté sa digënté ak suñu borom bi subhanahu wa ta'ala du jub mukk te ku saw lay jubul ca kanam suñu borom bi subhanahu wa ta'ala su ëllëgé fa nga jëm du doon fa nga xamne moy fi la neex kon ñi ngi ñaan ñi nga xamne ñoy jàngalé kat yi nekk ci réew mi ñu am lo xamne dañ ko muñ te yalla rek tax ñu sét avenir xalé yi ñi nga xamne itam ñoy nguur way way ñu ngi leen di ñaan ñu jema satisfaire jangale kat yi ba suñu njabot gi tabarakallah delwat ci classe yi dem jangi ndax wax ma say ndaw rew mo wax la sa ëllëgu rew ndaw rew kat su fekente ne
la nga xamne moy la gëna tuuti ci la état sekk ak ñom moy jangal leen xam xam su fekkentene njang moma ndawé mënuñu ko def kon avenirou rewuma tabarakallah dana soxé kon nañ leen gorgolu bu baaxa baax ci ragal yalla ci ñuy digënté ragal yalla hitam ci li nga xamne mom lañuy jëflante suñu digënté ak ñi nga xamne ñom lañuy jité tabarakallah ci walu wone su ko défé su ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala danañu bolé ak responsabilité yi nga xamné mom lañuy dénkon ci aduna yërem kon yalla yalla défal ñuko bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam ñaarelu pacc bi nak mi ngi jëm ci li nga xamné moy ñak jamm bi maana violence bi nga xamné némé ko nañ ko ci fi nga xamné moy suñum réew té lolu tabarakallah nek na lu ñaaw te waru fa am ndax ab dekk su fekkante dañ ko tabax ci jamm tabax ko ci diine tabax ko ci ay valeur tabax ko ci kersa tabax ko ci bëgg lu baax tabax ko ci xol bu rafet kon ña nga xamne ñom ñoy yewwo ci rew moma war nañu jël valeur yoyu def ko lal tay tabarakallah ci seen jiko ndax mu mengo ak la nga xamne ña tabax rewuma non lañ ko tabaxé won nemeko nañ nak ci rewmi lo xamne amna rew yu bare mo fa indi sofantay ba rewma tay stabilité meunatu fa am mukk wala balam fa am dana yag ndax la fa yaqku bari na lol ci walu matériel waye la fa yaqku it ci walu jikko it tabarakallah bari na lol lolou nak balamu ñoo dal ñun ñi nga xamne ñoo dëkk réewum Sénégal nit su fekkante ne gis na danger muy ñëw ci kawam da koy jéema moytu waye duko affronter jakarlok mom ndax su ñëwé bu dalé ci kawam duko attan ndax té mën nako gañ li ñu némé ko nak ci réewmi moy légui réewmi ñëpp seen xol yi daf leen na jégué melni seen xol yi dafa nekk seen bol yi suñuy wax seen xol yi di wad réwmi légui ñëpp agressif ñëpp légui dañuy gëdaaté ñëpp légui tabarakallah kenn waxatul kenn mu dégg kenn ku ne itam da ngay bëgg fajal sa bop li nga xamné moy sa mère am réw suñu démé ba ñi nga xamné ñom lañu tuddé force de l'ordre suñu démé ba mënatu ñoo téré population bi pour ñu def sofane suñu démé ba mënatu ñu leen ko téré ci ne bo population bi di jamarlok ñom ñu leen wax jaar leen fi ñu duñ fa jaar fi lañuy jaar rew moma mi ngi ci danger bo xamne buñ ko téelu la lijeenti ci ay ci tok waxtaan ak jéggelante ak jéllelante rew moma fu muy jëm du doon fi nga xamne moy fu baax kon nañ leen gorgorlu bu baaxa baaxa baax gis nañu événement yi nga xamne mo fi amon ci 23 juin gis nañu kérok force de l'ordre ni jamarlo ak population yi gis nañu riposte ba nga xamné population yi riposte nañ ko lepp lan moko waral force de l'ordre légui meunatura téré Sénégal li nga xamné moy sofane ngir mu def ko ndax sénégalais légui dañu bëgg di fajal sen bop xolal barki dembo ndjay donté am pola donté lañu tabax béré bu fow kay la waye ci l'argent du contribuable bi mana suñu xaliss biñuy fay impôt ci lañ ko tabaxé té lolu ken mayu ñuko ñi ngi koy fay fi ak fanwéri at fi ak ñaar fukk at ak juroom tay na nga xamné non la ca ndaw ñu doxé waye jaaduul yaq ko façonu yaq bo xamné tabarakallah gatchal sa bop la rafetul ci nga xi li nga xamne moy image rewmi taraluko waye itam lepp lo gis mu amit dafa am luko waral nit ñi tollu nonu su fekente ne dag leena wo jël carte invitation tek ko ci sen loxo yow war nga calculer invitation ya nga xamne mom nga joxe nan la dayo ba tollu boy ubbul ubbi ben buntu bu ubbi ñaar fu nek la waye di joge walu ne walu way di joge way jëm fa obi buntu comme ko benn bis rek la
kon manque d'organisation motax kérok xamna né xalé yi doxalé nga xamné non lañu doxalé ndax da ngay gis ño xamné def nañ fa juroom benn waxtu pour ñu dugg ci bir mal'ab bob bir fowu kay bob bi manam bir stade bobu jafé jafé la ci ñom ñu gis ñeneen ñew ño xamné mën na né dafa am benen beut buñu leen di xol ño super dañu japp ni ño supérieur ñata dess ñu leen di duggal ñom ñu nekk ci naaju lolu jaadul kon amna façon doxalin bo xamné mi ngi ci réew mi way way nañ leen ko sétat su fekkante ne bëgg nañu ëlëgu Sénégal ñong kon nañ leen gorgolu bu baax ci défar suñu digënté way nañ leen gorgolu bu baax ci défar suñu réew ndax kenn ku ci nekk su fekkante ne sanni nga aw xeer mu dal ci benn lampe bo xamne état moko défar su ëlëgé yalla dina la ko audité ndax alalu askan wi nga yaqlo sa alal yow way alalu askan wi nga yaq kon ñu leen ci bayyi xel bu baax suñu waxe ñu li nguur ge ko fi defar mer nañu nañ leen ko saccager boko saccager tabarakallah am nga bakkar bo xamne do xam fokoy waxe ndax alalu ñub alalu nit ñepp nga yaq su ko nit ñepp balul su ëlëgé dang ko lay ak suñu borom bi subhanahu wa ta'ala kon yeen ñi nga xamne yeen la yalla jox nguur way yeeram leen ñi nga xamne ño nekk ci seen suuf ndax nit ñi tabarakallah amna ciono bu nekk ci ñom waye hitam nit ñi nañu dolle sallo muñ ndax yalla kat moñu sak moñu mom waye xeyul jox ñepp te mënon nako def kon ku yalla xagn na nga muñ tay ñaan insha allah taala yalla dana la jox la nga xamne moy sa wërseuk yalla defal ñu deg ak top bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam ñu ngi santat yalla bu baakha baax di julli wat ci mustafa alayhi salatu wassalam di ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala yalla defal luñu suñu rew bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam bi barakati allahumma ahdina fi man hadayt وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا في من أعطيت وخنا شر ما خضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يظل من واليت تبارك ربنا وتعاليت اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلى غفرته ولا هما إلى فرجته ولا كربا إلى نفسته ولا ميتا إلى رحمته ولا مريضا إلى شفيته ولا دينا إلى خضيته ولا غائبا إلى حفظته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضاه ولنا فيها الصلاح إلا أعنتنا على خضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم هذا الدعاء ومنك الإجاب وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا أثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين وحسبنا الله ونعم الوكيل والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين